d'abord bon je ne sais pas si mën naa commencer noonu rappeler un peu le contexte d'abord li fa gënoon a jib mooy na Sénégal ne ci jàmm ñi wuy ji woon ñëpp loolu la ñu yóbbu loolu la ñu exposé xam nañ ni bu ñu demulee ci jàmm du ñu am élection aussi bien avant ou après alors ñun demoon fa nag à 2 titres ñun titre Dionne 2024 bi bokk ci opposition bi ak Dionne 2024 bokk ci 19 yi nga xam ne dañ ko validé sànq le député dafa am lu mu wax lu am solo dañu nekkoon ak Macky Sall tey ñu nekk ci opposition bi dama koy préciser c'est très important gis nga parcours politique dafa am solo ci nit le président Abdoulaye Wade a été 2 fois dans le gouvernement d'Abdou Diouf ministre d'État auprès du président de la République sans portefeuille yóbbaale ñetti ministre Idrissa Seck Ousmane Ngom Aminata Tall Jean-Paul Dias aussi fi la ñu fekk ma soxna kan donc loolu dafa am président Macky Sall li mu am yëpp ci Abdoulaye Wade la ko amee gannaaw nekk président de la République te teewul ba mu ci dafa génn dem wuti boppam loolu moo ñu dal ñun président Macky Sall li ñu nekk ak moom dañ ko assumer ànd ak moom réaliser ak moom lii fi am bi ñu demee ba mu jeexal bu ñu bëggoon toog ak ay privilèges yu mu wax Macky Sall mooy président de la République man ci biir loolu laa bàyyee dem ànd ak Mohamed Dionne parce que j'étais 2 ans conseil spécial am 7 mois conseil spécial Amadou Ba bi may dem maa demal sama bopp donc du ay privilèges bu doon privilège fa laay toog dañoo dem sur des principes boobu nag moo tax bi ñu wootee ñu wuy ji parce que ku mësoon gérer premier ministre pendant 5 ans gérer Sénégal xam luy état bu nee la réew maa ngi waaj a tàkk bu ñu deful nangam tàkk nañu toog waxtaan ñëwal toog waxtaan d'autant plus que dafa am lu ñuy tuddee en droit le principe des droits acquis droit constitutionnel dafa am benn pàcc bu ñu tuddee le contentieux constitutionnel c'est-à-dire comment travaille le conseil constitutionnel ñu bari ñu ngi critiquer conseil constitutionnel mais xamuñu sax conseil constitutionnel lu muy rendre décision xam nga dégg naa ñu ni dafa am ñaari nee nañu dafa am tuuma bu ñu tuumaal ñaari juge ba tax na Karim Wade ñu génne ko mais conseil du travailler noonu conseil constitutionnel bu amee problème day woo kenn ci ñoom 7 yi ni ko yaay rapporteur question bi ñu la posé demal bind solution bi mu dem bind teg ci droit su paree mu ni yéen 6 yi lu ngeen ci xalaat ku ne voté bu 4 voté sur les 7 loolu la ñuy wax mooy am kon 2 yi bu ñu voté ni Karim Wade du bokk yeneen 5 yaa nañu woon c'est très important nit ñi dañu am lucidité xam nu conseil constitutionnel di liggéeyee coow loolu am ñu dem ni président comme dafa am diggante ñaari institutions yi problème loi bi dugal nañ ko te mën na indi coow nañu toog waxtaan suñu biir d'autant plus que la loi a été rejetée le décret a été annulé ñu ni nag bu ñu nee ba d'accord ci principe bu waxtaan trouver date avant le 2 parce que ñun Dionne 2024 comme les spoliés les 19 on était contre toute forme de report mais sama papa Moustapha Guèye yàlla na ko yàlla yërëm bu rajo Sénégal télé Sénégal danaan wax ni li waroon a am amul li ama am bay wéy na mbuus il faut ñu taxaw ñaari cas moo am élection avant le 2 ou élection après le 2 conseil constitutionnel joxawul date daf ni ko daal yëgal ni yow sa mandat le 2 lay jeex et il faut nga trouver jour dans les meilleurs délais président woote ni nañ ko jàppale ci meilleur délai boobu bu ko neexoon nag en droit décider moom kese parce que la convocation du corps électoral se fait par décret mais décret dafa am lu ñuy tuddee les actes préparatoires da ngay laajte bu ko neexee rek damay woo classe politique bi classe sociale bi classe ñun li taxoon ñu ni woon sax jaru ko mooy ñi saisi li ñu toog ñi bokkul lu ñu fay def bu yemoon ci 19 yi rek xëy na ñi toog 16 yi ñëw ni daañu bokk ñoom xëy na wóoruma ñii ni kon occasion la aussi comme bari na coow lu bari conseil constitutionnel bu ñu wuydee ku ne wax sa xalaat ñu ni ñun du ñu yóbbante suñu kàddu ndax wolof dafa ni cëru ma xejj ma xojja koy jël cëru ma xejj ma xojja koy jël xam naa nag doo ko dégg li may wax soo bëggee li nga mérité nga jot ko da ngay fekkee
ñu ne kon ñun du ñu tayale suñu kàddu du ñu yóbbante dañuy dem toog défendre 3 principes benn bi mooy nañu jàpp jour nu mu gën a gaawee comme ni ko conseil constitutionnel waxee. avant le 2. nu mu gën a gaawee normalement avant le 2. yéen ci lan ngeen d'accord. non dañoo ni loolu la ñu wax ñun. nañu jàpp jour. nu mu gën a gaawee avant le 2 parce que loolu la conseil constitutionnel wax. bi ñuy def loolu la ñu yóbbu. deuxièmement liste bi génn définitivement dañuy bokk ci élection yi. buñ ko laal parce que dafa am droit acquis qui assure ce qu'on appelle en droit la sécurité des droits. Troisièmement bu discussion di am li 19 yi décidé na nekk loo xamante ne moom la ñuy gën a sukkandiku parce que ñoom ñooy dem di jongante ji après Serigne terrain de football bu ñu war a définir les règles du jeu et les acteurs du jeu lan la fa la mbëru lamb di def 19 yi ñooy dem jongante d'après li conseil constitutionnel wax te conseil constitutionnel ces décisions ne sont susceptibles d'aucun recours s'appliquent erga omnes de manière effective ñu ne kon 19 yi jarul ñu ci dugal loolu bu ñu demul wax ko keneen ay ñëw ni non nañu recommencer am na ñu ñëw ni nañu recommencer tout le processus ñii ni non 200 et quelques ya demandé woon candidature dañuy bokkaat ñii ñëw ni non 93 yi ñu validé woon dañuy bokkaat loolu lépp mënuñu am solution tant que toogunu ñu ne kon nañ dem toog a waxtaan ko bi ñu ubbee dialogue bi le lendemain ñu am 2 ateliers benn bi c'est sur la date bi ci des c'est après le 2 au cas où parce que le droit anticipe man foofu laay waxee nag li tax ñu def le 2 consensus xaw na fa génn mooy. consensus amul de. dama ne dafa ndànk. ak ñeneen parce que le 2 juin boobu d'accord nañ si mais d'accord si après Macky Sall loolu da nga boo compter man maay. waaw léegi loolu mooy transition heureusement loolu laa bëgg nga dégg. xam nga dal bi d'accord nañ ci. moo tax bu ne consensus dama ne le 2 bi. le consensus s'est dégagé. mais presque à 90%. li tax ñu wax ko mooy président de la République jour boobu ñuy wax bu demandé woon bu jëloon décret le même jour maanaam le kañ la woon. le jour la tombé le 26 lundi bi. wala le lendemain mardi. bu jëloon décret convoqué le corps électoral. le 27 le code électoral dit le jour de la convocation et le jour du scrutin dafa war a am 80 jours. te bu ñu bëggee changer kii boobu il faut ñu dem assemblée nationale parce que c'est une loi organique def plénière yóbbu ko cour suprême pour avis bu ñu paree yóbbu ko conseil constitutionnel pour mu def le contrôle de constitutionnalité on va tomber encore au-delà du 2. ñu ne kon matériellement bu ñu bëggee respecter le droit dañuy dem au-delà du 2 bu ñu jalgatee bu ñu defee au-delà du 2 avant le 2 dañuy jalgati les 80 jours. Troisième chose, il faut respecter les 21 jours de campagne qui sont des droits acquis aux candidats. Code électoral aussi il faut ñu changer aussi bu ñu ko bëggee rétrécir mu nekkaat même procédure. Donc le consensus des acteurs parce que loolu c'est la théorie d'Habermas là où le droit pèse c'est la démocratie qui sauve waaw Jürgen Habermas. Alors ñu nii kon nañ ko defee noonu bi ñu d'accord ba tendance bi génn ñu ne nag ok waa léegi le président de la République le 2 day dem moom nee na day dem il part qu'est-ce qu'on va faire après on va laisser ce pays sans président il faut am un atelier fa la ñu nekkoon ñun. 3 hypothèses moo am Ablaye ñu bare dañuy wax keroog sax heureusement beaucoup de gens ont dit professeur heureusement bi nga ci amee boobu aperçu parce que la constitution gars yi liiruñu ko ñun on a 34 ans de pratique constitutionnelle 34 ans tout le monde fii lañ doon wax article 36 alinéa 2 article 39 c'était pas là-bas c'est l'article 31 parce que le président de la République qui ne démissionne pas moom moo ko wax du ma démissionner bu la 2 jotee mais l'article 39 parle de suppléance en cas de démission yeneen 2 cas yi ñaanu ma ko mooy décès ak empêchement kon benn rek dañ koy ñaanal bu am muy démission moom nee na démissionné wul donc à quoi bon d'invoquer l'article 39 pour le président de l'Assemblée am remplacer ko tu vas à l'article 31 alinéa 2 qui parle de vacance du pouvoir le 2 le pouvoir présidentiel sera vacant. On ne parle même pas de vide juridique, on parle de vide institutionnel. Voilà un État qui n'a plus de chef. Voilà une république qui n'a pas de président. Ñu ni kon du président mooy décider. Il faut tout amener devant le Conseil constitutionnel. Il va nous donner la bonne lecture parce que c'est le seul lecteur interprète autorisé. Alors
bu fekkee nag dañu wax ni article 39 vacance bi dafa am mais l'article 31 précise aussi pour que vacance bi am il faut conseil constitutionnel constater ko bu ko constater on organise l'élection dans les 60 jours au moins ou 90 jours au plus ñu ne 60 jours au moins la ñuy jàpp 2 avril 2 mai 2 mai 2 juin foofu le 2 juin tombé ak dimanche ñu ne kon nañ proposer li fi dem du décision le dialogue a proposé le conseil mooy décidé ji d'autant plus que le président a décidé de lui demander un avis et j'avais dit en son temps en 2016 que le conseil ne rend pas d'avis le conseil rend des décisions article 92 de la constitution amul avis yam am nañu ko bind les avis et décisions du conseil constitutionnel dem nañ ba ci biir ñu reconnaître ko après te bu waxee ça lit tout le monde et ça le lit lui-même loolu mooy un deuxièmement il fallait terminer kan mooy bokk ci élection yooyu am ñu ni non il faut ñu ubbi proposition la dañ ko yóbbaale conseil am ñu ni non dañuy yem ci 21 ya te comme Rose Wardini génn na 20 yi maanaam Karim Wade dafa war a bokk ñu ne nañ ko ci boole conseil wax man nag droit laa jàng le conseil constitutionnel ces décisions s'appliquent même à lui te dafa ni 19 ñooy dem élection 2024 ñu ni non élection 2024 25 février la woon comme 25 février élection amul on ne peut plus parler de cette date faux. Il y a une autre décision du conseil constitutionnel. non dama ni la décision du conseil constitutionnel la décision du conseil constitutionnel déglu ma xam nga lu tax ma ne la c'est la date importe peu si la date n'importait pas peu du reconduira les 19. Voilà, bon, c'est ça, oui. En reconduisant les 19, il fait allusion à la présidentielle en cours. En cours, oui. Moi, je ne suis pas d'accord aussi, il fallait terminer. Oui, c'est ça. Oui. Avec un grand avocat que je respecte, c'est mon ami, c'est mon magla. Dès que droit, c'est le ministre de l'Intérieur. Mais je pense qu'on n'a pas la même lecture du droit. démb point de presse bi mu def. effectivement man d'accord ma moom day d'ailleurs bind naa benn texte sànq pour wax la vraie la lecture que j'ai en tant que constitutionnaliste. am sax ku ko bind maladroitement mu niru si recadre le ministre de l'Intérieur non je ne peux pas le recadrer. J'ai donné mon point de vue. Mais en se basant sur le droit. Parce que dafa ni su président mandat jeexee le conseil constitutionnel va désigner le président de l'Assemblée nationale. Non. Va ou peut désigner? Non, va désigner. Il a été affirmatif. Et que bu ko joxee on reprend le processus. Non. Non. Je dis non, deux fois. Oui, vraiment. Le conseil constitutionnel bu amee loolu avec la vacance le conseil constitutionnel est lié par l'article 36.2 qui dit que le président en exercice day toog xaar ba ñu def élection ba désigner ki ñu nommé mu doo ko jox lenge yi ci 2 mois yi fa laay terminer xam nga lu tax Ablaye Der buuba da nga am sa sàmm da nga am sa jur woo benn pël bu tudd mu ni russi ñu ko da nga maa bëgg nga teel ma jur gi 8 heures ba tàkkusaan bu tàkkusaanee Ablaye Der dina ñëw remplacer la tàkkusaan jot gisoo kenn man mu ni russi yow dem nga de ma xool jur gi tàkkusaan jot na damay dem gisuma Ablaye Der tilli yaa ngi nii bukki yaa ngi nii nu may def xanaa rey ci benn kii ko monsieur ko da ngay toog xaar xoolal da ngay toog xaarandi d'autant plus que dégg nga ni ñu ni fii ak timis Ablaye Der dina ñëw loolu la conseil constitutionnel dox président parce que un état ne doit pas être vacant en matière de direction te bu ko defulee Doudou Ndoye wax na ko maître Doudou Ndoye et je valide mën nañ topp président de la République par haute trahison parce qu'il a l'obligation de veiller sur le fonctionnement régulier des pouvoirs et d'assurer la sécurité. Un pays sans président vit l'insécurité et l'instabilité. Maintenant, non, damay wax man li may wax non, je termine. Dafa ma laaj. Tu auras la parole. Man bëgguma di wax ñu may dag, damay argumenter. Tu auras la parole nga développer. Dama lay wax li jóge sunu atelier dañ ko yóbbu ak ñun interprétation bi ñu dara maintenant le conseil est souverain mën na ni bon écoutez en raison de on fait élargi dañuy recommencer parce que man gëw ma ni on a annulé l'élection on l'a reporté loolu laa gëm on parle de report ñaar yi bokkul deuxièmement suppléance bokkul ak vacances l'article 39 parle de suppléance le président de l'Assemblée nationale supplée au président bu ko suppléer amul benn pouvoir
d'autant plus que sax dañ koy retirer ay pouvoir. exactement yu bëri du mën a changer gouvernement. du mën a def référendum du mën a réviser la constitution. kooku nu mu mën a anéantir le processus donc moo tax ma ne Maître Sidiki Kaba non. donc loolu lañ fa tënk daal. loolu lañ fa tënk léegi nag le conseil va réagir. je pense que leeral yu am solo la alors.